أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di am mbégte dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di tegtal yi nga xam ne ñoo ngi koy baaxoo di def di nuyu mbokk yi nga xam ne macha allah ñoo ngi suivre suñu vidéo yi rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi abonné tey aimé vidéo yi macha allah di ci commentaire ak di ko partager di ci dimbali jaamu yàlla yi day nuyu ñi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom soppe yi nga xam ne ñoo ngi bitim réew macha allah nga xam ne jamono june ñoo ngi déggante ak ñoom di laayante biir macha allah duñ tudd turu kenn waaye nag ku ci nekk xam nga sa bopp ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne dellusiwaat nañu ci beneen tegtal macha allah comme nuñ ko baaxoo def di wax ne mboolem luñ fi joxe yal na ko yàlla gërëm mboolem ku ko jëfandikoo it yal na ci yàlla def tawfiix ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam tey dañoo ñëw pour joxe tegtal boo xam ne maanaam bu am solo la lool ci képp koo xam ne maanaam say mbir maanaam da nga tardé ci mbiri àdduna te li la tardé moo di rab àndandoo ci lay tegtal bii di dox ci mboolem koo xam ne am nga rab bu nekk ci yow muy rab boo xam ne nii tey maanaam dalay daaneel wala daanelu la wala rab boo xam ne liggéey moo ko def ci yow wala rab boo xam ne xëj na say maama ko doon liggéey mu ne ci yow loolu yëpp ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala secret bi sëriñ yi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bi macha allah buñ ko gisee dinañ xam li may wax lu wér la muy secret boo xam ne naadir na néew na nga janoog moom maanaam nga gis ku ko yor ala kulli xaal wala ku la ko yéene di la ko joxe noonu te laaju la ci dara ñu koy joxe ngir jëmmi yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak di ci ñaan mu yokk ñu ci ak tawféex ak mu jaam yëpp daal di ciy gindeeku ala kulli xaal secret bi nag bu fekkee ne nit ki dafa am rab muy góor di jigéen day daanu wala daaneelu ko waaye ay mbiram yëpp tardé na te fu mu xool dañ naan ko rab la na jëfandikoo secret bi lillahi wa rasuli bu mu dem ci benn sëriñ bu ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla dana tàggoog loolu incha allahu rabbi waaye du benn yoon la koy jëfandikoo ngir tàggoog moom dana ko def miraaran wa tikraaran li ci gën na ko jëfandikoo na ko bind sang ko juróom-ñaari fan bu juróom-ñaari fan yi motee mu bindaat ko ci même jour bi enchaîné waat yeneen juróom-ñaari fan bu motee mu defaat ko ba muy juróom-ñaari fan incha allah dana tàggoog loolu moom secret bi nag ni nga koy liggéeyee moom moo di ginnaaw ba nga bindee tàmbalee tijjee yaa xam nooy tijjee li nga xam ne mooy sa mbind nga bind li nga xam ne moom mooy rumus yi ngay gis wala xaraf yi ngay gis boo ko bindee ñetti yoon nga koy bind lii nii ñetti yoon nga koy bind ala kulli xaal bu ñetti motee nga daal di ciy teg rumus yi nii ngay bindaat juróom-ñaari yoon 7 fois waaw lii 7 la ci arab nga bindaat ko juróom-ñaari yoon mooy rumus yi boo ko bindee da ngay yaatal zéro bii nii da nga koy yaatal chiffre gi da nga koy yaatal ba mu yaatu nga dugal ci turu ki nga xam ne moom moo am rab ak turu yaayam lii xam naa sëriñ yi ñoo ko gën a yittewoo boo ci dugalee turam ak turu yaayam nga daal di tëj li nga xam ne moom mooy zéro bi nga bind ko juróom-ñaari yoon bu juróom-ñaari yoon yi motee nga ñëw toxu ci xaatim bii nga bind xaatim bi ñetti yoon nga bindee ko comme ni nga ko gisee nga dugal jaaree ko ci yoonam bi nga xam ne moom lañ koy dugalee ala kulli xaal bu fekkee ne juum nga jaaree woo ko ci yoonam xaatim bi yàqu na bu ko liggéey maanaam bindaatal beneen bind bu fekkee yaa ngi koy kii nga daal di tëj fii nga liggéey maanaam nga tëj fii maanaam xaatim bi yàqu na da ngay tijji fii boo liggéey pare soog koo tëj ala kulli xaal boo ko liggéeyee ñetti yoon nga daal di koy wërale yaa xafizun fallahu xayru xifzan nga bind ko mu daal di wër li nga xam ne moom mooy xaatim bi côté bu nekk da nga ko fay bind moo tax ma def ci feles yi ala kulli xaal boo noppee ci xaatim bi ñetti yoon nga koy bind nga toxu ci bii bind ko moom it ñetti yoon moom nag nii lañ koy duggee moom waaw boo ko bindee ñetti yoon nga wërale ko xaraf yi nii ala kulli xaal comme ni nga ko gisee boo ko wëralee ci côté yu ne boo noppee ci loolu xaatim bu ne ñetti yoon la wax naa ko boo noppee ci loolu moo tax ma def fii boo xoolee feles ma daa def 3 fois salaasa marrat 3 fois boo noppee ci mbind moomu noonu nga tëjee ko salaatul fatiha boo ko tëjee salaatul fatiha nga daal di ut siwo bu mag nga xooj ko ci siwo boo xam ne di nga ci mën a sangu juróom-ñaari fan nga xooj ko ci tàmbale ko guddi di ko sangoo ba juróom-ñaari fan yi mot bu juróom-ñaari fan yi motee nga bindaat beneen ci jour bi motee ngay bindaat beneen mais doo ko bind garder ko day yàqu
boo ko bindaatee beneen sangowaat ko yeneen juróom-ñaari fan ba muy juróom-ñaari fan ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala mboolem lu mu fekk sa yaram ci wàllu rab dina ko dindi ba mu set wicc incha allah. ñu ci may ñëpp ndigal mboolem ku ko jëfandikoo yal na la yàlla defal tawféex ci mbir mi nga gis sa bopp bu baax a baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullah